mbokkente noté ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar ñu tàmbalee ak lii nga xam ne mooy huitième de finale coupe du Sénégal kon jeexal nañ ko ñu fàttali résultat yi. Casa Sport moo daan AS Pikine benn bal ci dara Jamono de Fatick jaar ci kaw HLM de Dakar ñaari bal ci benn ek Tëngéej voilà doxantu ci kaw CNEPS ñetti bal ci dara. Jaraaf kat mooy mujjee daan Dakar Sacré-Cœur benn ci dara ñu wéyale ko ci jeudi bi Mbour Petite Côte jaar ci kaw AS Kaffrine ci teg dóor ya jàpp leen bu baax les Furies du football ba ñoo créé la surprise devant AS Douanes ñaari bal ci dara de même kat Jël Diop un club de quatrième division mooy daan ASC Wali daan ñaari bal ci benn Kër Madior kat club bi mooy Zandarga moo koy daan ñeenti bal ci ñaar ci teg dóor yi ginnaaw bañ tembooyee benn ci benn. fekkee suñ gaynde yi nga amaguñ fukkeet ak juróom ñu ngi foofee ci Afrique du Sud ci doxal championnat scolaire kon ñu ngi fësal kat ñoom kat Guinée moo leen mujj éliminé ci demi-finale yi ginnaaw bañ temboo temps réglementaire 0 bi partout ñu dem ca teg dóor ya Syli National mujjee daan ñeenti bal ci ñett. ñu utali ci France naam ki nga mooy Kylian Mbappé dina quitté club parisien boobee waaye taxul benn yoon dina leen indil ndimbal ci samedi bii luy soxal Coupe de France contre Lyon ñu jàpp ko 19h GMT ek nattangom wala boo ko équipe mooy Ousmane Dembélé moom kat jot na raayam boobee benn moom lañ ko sargalee kat moom mooy jour bi dàq joxe ñu dugal mooy que meilleur passeur décisif de la saison ci Ligue 1 UB8 bi. ñu desandi ca France ki nga xam ne mooy Jean-Louis Gasset xam nga ne dina quitté club benn mooy Marseille ci li ñu xaatimoon ci contrat à la fin de cette saison ci noonu kooku di Pablo Longoria ak Benfica ñi na si fay xool ba am kan moo ko war a utu et que ñoom dund nañ saison bu doy waar ndax voilà nag am na ñeenti courses yi nga xam ne wala boog ñetti tàqalikoog nañ ñoom lu ci mën ne Marcelino Pancho Abardonado ku ci mën ne Gennaro Gattuso kooku di Jean-Louis Gasset aussi moo fay mujj bawoo ci lu yàggul dara et que président Marseille boobee di Pablo Longoria moo ne nag dañoo bëgg a trouver stabilité ak cohérence jàpp leen bu baax ci équipe boobee bu ko defee kat jafe-jafe yi ne dund na nga ci saison bi mu mën leen topp kat la saison prochaine ndax balaa seen supporters mérité nañ plus. ñu bàyyi France utali foofee ci Angleterre li ngeen defee seen xibaar xam ngeen ne li ngeen mooy final bu FA Cup bi nga xam ne moo war a jeexal saison bi en Angleterre dinañ ko amal ci samedi bi et que ñu jàpp ci kat Man City moo war a jàmmarloo ak Manchester United. à partir de 14h GMT comme ni nga ko fasilee ci kayitu xibaar yi kooku di Erik ten Hag doon na jàkkaarloo taskatu xibaar yi liñ ko njëkk a laaj nag sans doute mooy que est-ce que kat saison bi bu jeexee li ñuy fësal di ko ruumanaat est-ce que di nga quitté ci club Manchester United boobee li mu leen wax mu nekk du ci yey yàbbi moom kat dafay concentré wu ci final boobee xool ba xam yan pexe lay nas bu ko defee ñu mën cee am ndam. et que moom yemul foofee mi ngi fësal ci làmmiñam mu ne kii mooy Henry Maguire moom kat dina uute final boobee ndax moom toujours il est blessé waaye bu fekkee ku ci mën ne Mount Lindelof wala boog Martial ñoom kat dinañ jàppandi bu ko defee kat ñu mën a indil ndimbal équipe boobee ñu jaar ci kaw Citizen. buñ soxnikoo ci The Telegraph kii nga xam ne mooy Wayne Rooney moom kat dinañ ko tabb coach bu bees ci club bu D2 bi nga xam ne moom mooy Plymouth Argyle. comme ni nga fasilee club boobee nag ma fàttali leen ñoom kat doon nañ xëcc lool pour bañ a wàcc ci D3 bi heureusement pour ñoom ñooy terminé 21e place bi ndax 24 équipes ñoo ko composé ñett ñi ñooy wàcc heureusement pour ñoom comme ni ñu ko fasilee waaye jàpp leen bu baax moom kat ba muy mujjee amal expérience am mi ngi doon fa fay ci États-Unis club bu ñu naan DC United résultat yu muccul ay mooy tax ñu jëlee ko fa kon voilà dina wéyale liggéey bi ci dëkkam boobee di Angleterre ak jàpp leen bu baax ñu wéyale xibaar yi kii yéen mooy Lucas Paqueta nag. li nga xam mooy ligue bu Angleterre bi ñoom kat nee nañ dañ koy topp wala boog dañ kaa tuumaal ne kat voilà dafa jël carton ci tayef comme ni ñu ko fësalee na The Guardian moo fësal xibaar bi mu ne kat ñi nga xam ne ñoo ko jege lool ñoo koy wax entourage ñoom ñoo pari woon benn somme bu takku lool bés bu jëlee carton voilà nag ci liñ misé dinañ gagné jàpp leen bu baax moom mu def tayef boobee ci match yi nga xam ne moom lay bëgg lim mooy que contre Leicester naam yàgg na c'était 21 mai 2023. et que contre Bournemouth 12 août 2023 et que jàpp leen baax contre club bi mooy Aston Villa aussi 12 mars 2023 ci noonee jàpp leen loolee yëpp kat la ñi nga xam ne ñoo ko wër bara parier nag boo jëlee carton ñoom ñu gagné benn game benn somme bu takku lool ci noonee ligue banque topp bu baax a baax et que buñ moyul kat dinañ ko teg ay daan yu diis lool.
et que bu ñu soxandikoo ci moom mu fësal ko ci ay page am mu ne vraiment nag am na lu ko bett lool nag ci li mooy effet bi nga xam ne voilà fësal nañ ne kat moom dafa def ay jalgati mu jël carton ci tayef moom nag mu ne wedd na loolee ba mu set wicc ba tax na kat enquête bi dinañ ko wéyle et que moom jàpp ne dina comparaître voilà devant ñooñee ñi nga xam ne ñoo ko jàpp ne voilà moo def tayef jël carton ko defee mu indi ay tontu ci loolee ñu tuumaal ko. gardien bu Manchester City biir mooy Scott Carson bi nga xam ne naam am na 39 ans waaye kat club boobee di Man City dañu am wóolu ci moom kon moom xaatimal na fa benn contrat bu 1 an moom bi nga xam ne voilà naam la muy doxal bëriwul de jàpp leen bu baax jël na trophée yu bëri lu ci mel ni 4 Premier League Ligue des Champions waxi nopp lu ci mel ni Coupe du Monde des clubs et que seulement 107 minutes dong la doxal kon vraiment palmarès riche pour le portier anglais. dañuy bàyyi Angleterre utali foofee ci Italie di gën a fës seen ay xibaar ci club bu Nerazzurri boobee di Inter seen recrue bu bees mooy Mkhitaryan mi jàll na visite médicale am ci noonu xatim na benn contrat bu 1 an en tant qu'agent libre ginnaaw gi kat ba mu bawoo ci Porto ek foofee ci Juventus de Turin buy soxnikoo ci Fabrizio Romano dañu am wóolute ci seen ndaw benn mu am na lool xarañteef muy Andrea Cabiasso kon doomu italien boobee jàpp leen bu baax benn jour kenn la ci projet bi am nañ ko dans l'avenir kon moom xaatim na contrat buy dem ba 2029 comme ni nga fësalee moom nag ma rappelé benn jour bu polyvalent ndax mën a dox comme arrière droit de même que gauche. directeur sportif bu Juventus de Turin benn mooy Giuntoli jàpp leen bu baax mi ngi amal ndaje nag ak kooke di Cheikhou Biem daana doxal ci club bu vieille dame boobee dañoo bëgg nag mu ñëw fa apporter la nga xam ne mooy expérience am ci formation ci ndaw yi et que sax mën nañ ko yéegal bu baax ci équipe A bi ginnaaw gi ñëw Thiago Motta et que ñu àddu ci Thiago Motta boobee liñ fësal mooy que voilà nag du yàgg dara dinañ fësal kat moom dina remplacer kooke di Massimiliano Allegri en tant que coach comme niñ ko fësalee kon ci semaine bi lépp war na yemb comme niñ ko fësalee et que ñu ngi fësal kat Juventus de Turin dañooy contesté kat ne kii nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo koppar yi nga xam ne jàpp leen bu baax ginnaaw gi ba ñu àttee ne ñoom ñoo ko amal doomu portugais boobee lu toll 9,8 millions d'euros xam ngeen ne jamono crise yi club yu wala boog jamono pandémie bi nga xam ne moom mooy corona club bi amoon nañ jafe-jafe ci wàllum koppar ci noonu voilà daan nañ ameel ay bor comme ni ko xaatimee ak ñoom waaye Cristiano Ronaldo baalu leen ko benn yoon ci noonu mu yóbbu leen fa mbaxana doone benn ñu jox ko dëgg waaye club bu vieille dame boobee neen dafay def appel buñ soxnikoo ci Fabrizio Romano comme niñ ko fësale bu ko defee ñu mën a dakkal verdict bu ni mel. les champions d'Europe ci li nga mooy Europa League bi jàpp leen bu baax mooy Atalanta ñoom kat dañuy am kontante lool ci seen course bi nga xam ne ginnaaw ba fa toogee lu mat 8 ans mu jël trophée majeur pour club italien boobee mooy Gian Piero Gasperini liñ bëgg nag mooy mu xaatimal contrat ndax contrat benn moom la xaatim bu mujj mi ngi war a jeex juin 2025 ak ñoom ginnaaw gi seen dellu ci Italie tere nañ leen tàggal leen ci performance bu rëy bi ñu amal face au Leverkusen. xibaar bi nag neexul dara pour waa Milan seen portier benn moom mooy Mike Maignan moom dafa amaat gaañu nag dafa amee lu ñu naan luxation 5e doigt de la main gauche comme ni nga ko fësalee jàpp leen bu baax na dinañ amal yeneen examen xool ba xam wala garaaw wala boog garaawul noonu jàpp leen bu baax comme ni nga ko fësalee bu fekkee nag dafay grave jàpp leen dina uute li nga mooy Europe bi dina commencer dans quelques semaines. ci Pays-Bas club bi mooy Ajax nommé na le manager de 35 ans benn mooy Francesco Faioli technicien italien boobee nag mooy sa nouvel entraîneur chef comme ni nga ko fësalee ginnaaw ba mu quitté OGC Nice kon moom mooy doon le premier manager italien ci taarixu Ajax mu ñëw doxal foofee ci Espagne jàpp leen club bi mooy Atlético Madrid ñoom rek ñu ngi nasibee xool ba xam ne ñuy prolongé kookee di Oblak ndax liñ fësal mooy que yenn ci club kat ñu ngi daw ci ginnaaw ba fa doxalee at yu takku lool bu fekkee nag mënuñu déggoo moom ci ay kàddu jàpp leen ba dañuy tourner ci portier valencien bi nga xam ne mooy Giorgi Mamardashvili jàpp leen bu baax comme niñ ko fësalee et que nag mercato voilà nag concurrence inattendue pour Real de Madrid pour Joselu moom mi nga xam ne voilà moo leen permettre ñu doxal ci li nga mooy final bi. mu amal doublé face au Bavarois waaye liñ fësal nag bu fekkee dafay quitté ci club merengue boobee ndax am na benn clause bi nga xam ne mooy tax mu desandi fa ndax dañ leen ko abal pour rappel kon voilà buñ soxnikoo ci Matteo Bianchi le journaliste français boobee de l'Ovesport mu ne club yu saoudien yi lu ci mel ne Al Ittihad bëgg nañ lool kat sarasewul les services de l'avant-centre espagnol bu fekkee moom lañ ci yoonu quitté club merengue boobee jàpp leen Real xam ngeen ne doon nañ ko fësal ci kayitu xibaar yi kookee di lii ni Yoro Ben mi ngi doxal ci Lille
bëggoon nañ ko waaye prime bi nga xam ne kat moom la Lille di laaj dafa xaw a takku lool ci noonee kat voilà nag loolee mën na leen démotiver ñu génn ci dossier jeune français boobee comme ni nga ko fësalee ndax Lille mi ngi laaj lu mat 60 millions d'euros waaye club bi nga xam ne ñoom lu ñëw ñu jël nag mooy Paris ñoom kat noppee nañ teg koppar yu ni mel ci kaw kat jour boobee nangu. joueur Barcelone benn marocain la jàppale nañ ko abale woon foofee ci Betis Séville mu doxal def saison bu exceptionnel muy Riyad Chabi moom liñ fësal kat mooy que Barça da koy mujjee jaay na ndax voilà nag mujjul s'imposé wu ci club formateur am boobee ci noonu dañ koy jaay club anglais bi mooy Crystal Palace bi nga xam ne fay nañ lu mat 18 millions d'euros waaye ci 18 millions d'euros yooyee kat Barça dinañ ci am li nga xam ne mooy 10 millions d'euros waaye nag balaa loolee di antu nag dina jàll li nga xam mooy visite médicale am bu lépp yembee mu xaatim contrat buy dem ba juin 2029 buy soxnikoo ci Fabrizio Romano. club yu mag bàyyeeguñ ko ba tey kon défenseur uruguayen bien mooy Araujo jàpp leen bu baax Chelsea nag dugg na ci bu ko defee ñu mën ko dalal comme ni nga ko fasalee ginnaaw gi club bu ci mën a Aston Villa génn nañ seen loxo bam set wit Bayern aussi doon nañ ko waxtaanee jàpp leen bu baax nag club bu Todd Boehly boobee nag dañoo bëgg remplacer ko kii di Thiago Silva bi mu dina quitté club londonien boobee rejoindre Fluminense en Brésil ci noonee nag kii nga xam ne mooy Araujo buñ mayul mën na ko remplacer waaye ci kaw ay waxtaan ak clubam boobee di Barça. ki ñu desandi ca Barça ndax jàpp leen kat arbitre bien moo leen doon amal seen match contre Paris jàpp leen nag kookee di Kovac Xavi yàq kat lu ma nekkete may jot dem na sax ba saago ko ci noonee voilà nag arbitre boobee dafa bind rapport ak jébbal ko kuréel boobee di UEFA càmbar mbir yi ne kat moom li mu wax dëppoo na ak dëgg ci noonee nag dañuy teg daan kookee di Xavi comme ni nga fësalee bu fekkee dafay desandi ci club catalan boobee voilà nag dina uute seen 2 prochains matchs ci li nga xam mooy Ligue des Champions bu déwén. et que du moom donc bu ñu sukkandikoo ci kayitu xibaar yi de même que seen joueur bi mooy Sergio Roberto Biem dafa wàcc nag aussi yàq lu ma nekk temekat le corps arbitral ñoom aussi ñu def seen rapport comme ni nga defee ci Xavi ci noonu moom aussi teg nañ ko ñaari match yam du ko doxal ci li nga mooy Ligue des Champions bu saison 2024-2025 et que amande nañ ko lu mat 57 000 euros et que club boobee di Barça aussi UEFA teg na leen ay daan ndax jàpp nañ yéen cee supporters yi kat voilà dañoo envahir pelouse boobee di manifester seen naqar yéen ñi dem nañ ba sànni projectile kon voilà nag amande nañ leen aussi lu mat 37 000 euros Paris aussi kenn demoon ñu des ñoom aussi bàyyi ñu leen ndax dinañ fay lu mat 4 000 euros ginnaaw kat bañ leen jëfandikoo ay fumigène bi nga xam ne dañ koy interdire ci joŋante UEFA yooyu. bu fekkee ki nga xam ne mooy Xavi ëllëg na ñëpp voilà dafay desandi wala boog dafay wéyale club catalan boobee ci noonee jàpp leen bu baax ci semaine bi lépp nag dina leer digganteem ak kookee di Juan Laporta bi nga xam ne voilà mere na ko lool de même que le directeur sportif bi mooy Deco et que ñu ngi fësal moom sa contrat war na jeex juin 2025 kon buñ soxandikoo ci 90 minutes am na benn pays bi manifesté na bu ko defee bés buy quitté Barça nag mu ñëw yoral leen seen équipe boobee jàpp leen bu baax. mooy Corée du Sud de Heung-min Son bi nga xam ne jàpp ne dañoo taqalikoo ak technicien allemand benn mooy Jürgen Klinsmann ginnaaw bañ lajjee ci leen mooy Coupe d'Asie bi waaye moom mii mooy ndeyi mbili ji di Xavi loolee intéressé ko benn yoon naan dafa yor équipe nationale et que accord de principe entre kooke di Hansi Flick ak FC Barcelone loolee lañ fësal nag buñ soxandikoo ci Politico ñu wéyale xibaar yi Inter de Miami dañoo intéressé lool ci signature bu Nacho bi am dina doon benn agent libre cet été Relevo moo fësal xibaar boobee waaye joueur bu Inter de Miami bi nga xam ne moom mooy Lionel Messi ki nga xam mooy Kim Domenech voilà benn journaliste bu espagnol la moom nag li mu fësal ci jàngatam mu ne bu fekkee nag Lionel Messi gagné na MLS teg ci liir mooy Copa América sans doute kan mooy gàddu loolee di Ballon d'Or bi. moom nag xalaatam la fësal waaye xam nañ ne kat bu baax Vinicius mooy favori bu fekkee Messi dañ kaa ndayale loolee Ballon d'Or bi nañu wax ki nga xam mooy Vincent Kompany nag xibaar na clubam boobee di Burnley voilà amal na déggoo ak FC Bayern kon du yàgg dara kat dina fa xaatim contrat utali fa buy soxandikoo ci Fabrizio Romano. Aliou Cissé war na fësal lii mooy listam bi am ñoo war a jowante face à RDC ce 6 juin de même que face au Mourabitoun 9 juin jàppaleen bu baax nag kenn mooy Cheikhou Kouyaté muy soxnikoo ci D-Sport moom nag du bokk ci liste boobee ek nag kër arrière droit pour les Lions ndax am nañ possibilité ko ci mani Formose Mendy Iliane Camara Noah Fadiga waaye on verra bien bu fekkee Arona Sangati nekk lu ci bëri dañ koy nemmeeku il joue en axe central. kon gars yi ñu yemale foofee xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.